masa ambillah waa Diop waaw naa def pour la yow da ngay tambambalu rek yow léegi nga dof yaa ma dàqatam mbambalo xanaa seen nag daa réer sami nag réeru de dama jóge fii kërom Tafa Ndiaye jëm côté Palais léegi sax yow fan nga jóge yow fii laa jóge Mbàkke gii laa jóge jaar corniche ak place Cheikh Diang bi daal di ñëw foofu kas nga jaar mbaa jaaroo ci jéeg jéeg ja waaye waxal ngay kuleeku ni jaar naa fa waaye taxuñu mën a jóg ndax dama leen romb ñuy séddale gu xaw ma ñu ne ma waaye Diop kaa jaar ci ñun ñoom ñëpp waxandoo ko ma jaar fa yow kam na comme kan ngay bàyyi jéeg ji rek waaye boo mooy ruul jéegu jàmbu dina la dóor ba ray la waaye kam naa man boo laal sama jabar dama lay coot jaar yow kay sa jabar man rek lay toog naa ni Fatou ayo ko bi ayo ko bi ayo ko bi ayo ko bi la ilaha illallah pël bi bu yoroon jaay si tey jii jéeg ji dañ mën a mu de man est-ce que dama bàyyi jéegi pël yi mën naa bàyyi jéeg jëpp sax ndax lii sama dee xaj na ci